am na droit dox ay soxlaam ci biir Sénégal bu jël force bi jël wëlbati dëgg ko jël force bi ko fexe dégg nga day wax na ñoom ay fan tey jii Macky Sall xam na ne mbiram jeex na te ñoom nee nañ ko doo fi jaaxale naqar la loolu nag ñoom ñaan ak moom nee na ko doo fi jaaxale da nga toog 3e mandat mu ngi tëdd Macky Sall ko gën foofu du ko nangu nag Macky ko gën foofu waaw li tax Macky gën ko mooy Macky ba mu ànd ak Abdoulaye Wade maanaam Cheikh Bara Ndiaye mbiram mi oyof na ci moom tooy mooy gis na ne la daloon ñëpp moo ko dal ngeen xeex ak ñoom te bu ngeen xeex ak ñoom bali fetal mën naa jógee feneen ray ab police wala mu ray ab gendarme bu ko defee ñu tuumaal leen ko état daa bari taxe ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo wa barakaatu leen di nuyu di leen seet bokk julli yi bokk taalibe yi bokki réew mi bokki Sénégal ak bokk fu nit ñi mën a nekk tey yittewoo di saxoo di topp di xool mbirum réew mi ak li caaju nga xam ne aw doxinam ak aw tëralinam fii ñu toll nii ak fan dox jëm lépp lu concerné actualité boo xam ne bu tënk doxalinu Sénégal actualité yooyu nag daanaka mën ngeen a xaw na takku waaye buñ ci seppee yenn rek wax ci suñu xalaat yër si yëpp am naa yu baale yeneen yi duutu daale ñu ngi nuyu nag ñu mbokki journaliste yi nga xam ne ñëw nañ ngir couverture waaw nga xam ne ñu ngi ñëw ngir ko fetir ñu ngir it yaatal rek liggéey bi ak dox rek ci loo xam ne luy jëmale Sénégal kanam la Sénégal nag day dëkk boo xam ne wala day barab boo xam ne képp ku fi dëkk gis nii muy doxee war ngaa xam ne doxin wi du wëggan doxin la woo xam ne mën nañoo am wëggan boo demee Koweït nga dem Qatar nga dem Émirats arabes unis ñoom Arabie Saoudite ñoom ñëpp lu ñu am rek ba seen dëkk yi mel ne mu mal ñun am nañ la ñooña am na te ñun amuñu ko loola mooy li nga xam ne ku ko ñàkk amoo dara alhamdulilah la ñooña am ñun amuñu ko moo loo xam ne ku ko ñàkk amoo dara muy aw nit ñu gore nit ñu maandu nit ñu bëgg lu baax nit ñu seen réew ñor Émirats arabes unis ba fa pétrole génnee dañoo gore lool doo ay gor nag lool bokk ko seenu xeet ba mu mel ne mu mel Dubaï Qatar dañoo ba fa alal génnee dañoo gore bokk ko seenu xeet ba mel ne mu mel ñun nag bi fi alal génnee sunu dañoo goree di daal di koy féetewoo ba dëkk ba mel nii mu mel nga xam ne feebar faju amu fi xiif lekk amu fi naan mande amu fi ñu dem ci tubaab yi di lebi alal judul jeex buñ dikkee bu doon lañ leb sax dañu koy def te fa ko tax a jóg waaye dañ ciy def surfacturation wëlbatikuwaat lekkaat da ëpp ci xaalis la ñu wëlbatikuwaat dañu ko teg ñu di ko fay moo tax ngeen gis suñ dund yi seer moo tax ngeen gis itam maanaam sénégalais yi mënuñoo am dara moo tax gis barki dee moo njaay ciment de Sahel yokk Dangote yokk Sococim yokk loolu lépp ñu bëgg ko argumenté ci duñ tegut fenn dëkk boo xam ne première matière bi defar ciment bi foofa lañ ko fekk fa lay jógee ne ci diggante Pout ak Ndakaaru gi ñu ñuy jaay saako ciment parce que 4000 francs loolu yi doxoon la wu jàng wu jaaduwut wu ñaaw wu salte wu bon woo xam ni ñenn teguñu ko ñu dul France ak suñuy nawle maanaam ñu bokkal Sénégal aussi dëkk boo xam ne ay centaine de tonnes or dafay génn mi Kédougou gee tey jii ndoxum naan mënuñ ko am man dem naa fa mar bay xam ngay def doo naan ku bëgg ndox da nga sonn lool pour am ko ci rotaan gu métti lañ nekk waa Kédougou ni ngay dégg li ma wax di ko ëtti barki dee boo njaay fii gis nga ko bu jigéen ñi matu lan la sasam yi di def ne ko cag ne daal di koy jël dugal ko ci néeg te jóg moom yow doo ci am accès ndayam du ci am accès kenn koo xam ne mooy malade du ci am accès ba mel ne nag maam loolu sax daa mujj nekk droit dafa mujj nekk règle générale maam yow boo xasee yóbbu sa mbokk ca hôpital ba amutoo ci benn droit ka koy faj rek moo ci am droit moo ciy def moo ciy dindi amoo ci xalaat amoo ci lan te boom bu ko neexee sax maltraité la comme ni ko neexee du mujj fenn yooyu yëpp rek loo xam ne la doo ko jiñ sax ki ko nekkee doo ko jiñ ab docteur doo ko jiñ ab médecin doo ko jiñ ab sage-femme boo ko jiñ kenn maanaam jëmi système bi rek la système mooy kenn ku ne fa nga nekk loo mën a yàq rek yaa ngi yàq amul kenn koo xam ne fa nga nekk la ca war yaa ngi koy def ministre baa nga yàq député ba di yàq docteur ba di yàq képp ku mu mën a doon di yàq ñi nga xam ne jotewuñ ci mën a yàq sax lañ mën a yàq kas néew ñoo ngi koy yàq maanaam kana ja koñ bi yor bi tigab koñam sax ma ngay jël marchandise moo xam ne wuru koo jaayee la mu koy jaayee mu di ko jaayee kana ja koñ ba sax di jël ak jur di ko sàmm ma ngay fexe naan lii dama xaar mi dikkee lii dama béy bi dikkee te loolu lépp fene kese loolu lépp nag ak yàqule goo xam ne système la nag loo xam ne naa président Sonko mi leen changé di leen digal sans système bi bu ñu kii Sénégalais bu ñu defee ne maanaam jëmmi ñañ ko seqaloon lañ nekkoon ñooña loola dañ koy bàyyi maanaam doxinu état fi ne parce que ñaari problème ñoo fi nekk état bi dafay nekk di def lu ko neex nit ñi ne fi di def lu leen neex waaw bu président Sonko demee ba doon seen président itam état bi defatul lu ko neex nit ñi bëgg a wéy di def la leen neex faaw ñu réeroo bu état doxaloon état changé nit ñi itam ñoom dañuy jéem a changé parce que yow changé gi moom mooy tax lépp dox barki Demba Ndiaye gis ngeen président Sonko def benn nemmeeku tour fii nemmeeku tour bi gis naa ñu bari di ko traduire naan waaw léegi loolu sax sécurité lu koy jural waaw léegi ngeen ko def président sax amu ko
yéen a ngi jël ay 200 véhicules ay 300 véhicules yéen a ngi def calculé wu dem seen police ak gendarmerie fu mu dugg ngeen toog déedéet loolu kenn du ko tuddee sécurité loolu traduction boobu sax baaxul parce que li tax baaxul loolu weesuwul insécurité parce que image yooyu ñuy def noonu ay image lañ soxla maanaam ñoom la wóor na ma ci wóoru yàlla nag dañoo déclaré Sonko internationalement koo xam ne un terroriste wala un djihadiste wala koo xam ne maanaam daal mara day taal jàpp naa gëm naa lii mooy li ñu présenté baam jëmmi opinion internationale bi moo tax ñu jël seen camion yooyu ak seen médicar yooyu di ko topp mel ni koy topp lu man waaye loolu ñàkk fayda la bu fekkee ne ñi ñu koy wan ci adduna bi ñu koy gis comme ay image bu fekkee nit ñi jëflanteel wala ngir xuppala ngir ragal looleen war nañoo xam ne koo xam ne état démb lu mu bëgg ci këyit la koy noté ni lii ak laa bëgg ñëpp jaar ci boo demee ba yow noté aw këyit ñemee toog yow état koo ma sa sibsane da nga naan kii dama ko sibsane loolu si sa xam ne ci droit toog ba mu neex ko mën a diw nañ ma ko jëlee ndax nag ma ci nag te ñoom ñëpp Sénégal gépp xam nañ ne ñoom bëgguñ ku dul Sonko bu ñu sañoon Sonko tey dem ci kaso te loolu jàppandiwul waaye lan lañ def di def ay acharnement ci kawam journaliste yi nag lu ne maa leen ko daan jàkk waaye tey jiitane na malgré nag am na ci ñoo xam ne ba tey ña nga ca def tey déglu naa Sud Quotidien di wax yoo xam ne amul bopp amul genn ñiy jàng ay revue de presse si déglu naa leen ñuy jaaxal waa joo xam amul bopp amul genn waaye am na ci ñuy ne ci plateau yi ak ñoo xam ne ñuy nekk ci réseaux sociaux yi vraiment ten jii seen barki dem seen liggéey rafet na ndax acharnement boobu ñoom ñëpp wala ñu gën a bari ci ñoom 97% yi wala 95% ci ñoom taxaw nañ ñaawlu ko ne lii acharnement la du yoon du dëgg ba Malick Thiandoum toog ni ci plateau TFM wax ko daal ne lii moom kenn mënu ko expliquer wala nga wax a wax ba du nekk li ñuy wax acharnement te du nekk parce que droit circuler constitution moo ko may bu dëkk ci Sénégal te lii ñoom ñëpp ñu koy def di rassemble dem fa la neex tamul benn problème kon lii ñu ko bëgg a teg nag du yoon ñeneen ñu dul ñoon du nekk loolu def naa ne moo ragal loo état bi parce que Sonko ni mu ko waxee nee na dugg naa ci génn kër ne ñu fekk ma fa gendarme bi capitaine nee na mu ñëw daal di may jox benn note ne ma lii préfet sous préfet moo la ko jox nee na amuloo droit de rassembler parce que désordre lu ñu fi bëgg andi Sénégal actuellement ordre mosu fee dox dañu fi ne di am ay vocabulaire maanaam ay mofradaat naan waa c'est un état de lay ana lay mooy lu nit gëm dox ci amul te loolu am Badara Ndaw bi mu fi taxawee ne man l'islam ci set way ci laa gëm dañ ko jëlee ci kaso bërki ne moo njaaree faat te faatu googu ba tey jii kenn si jëlu ci état de Sénégal mi ngi ne jàpp na ay nit ñu dul jeex ay doomam génn nañ ñëw léegi Cheikh Omar Diagne wax Abdou Karim Gueye xurum xaq wax ba mu naqare la ñun ñoo ko wax te imam wax na ko te yéen ñëpp dégg ngeen imam wax na ko bu doon état de lay moo fiy dox nga moo fas xam ko jàpp dañ ko war a bàyyi mu dem ci état de lay kon ñoom li ñuy wax ay mufradaat la yoo xam ne nekkul dëgg boo déggee ñu toog ñaan waa c'est non état de droit ana état de droit nit dañ jël 900 et quelques millions def ko ci biir këram dégg nga ba doomam sàcc ko ñu xaalis ba ñoom ñëpp teg seen bët nga di ko laaj koo xam ne maanaam homme d'état la ne ci état bi di liggéey wala mu nekk koo xam ne membre de l'état la ñu koy laaj naan ko lii loo ci xam ci télévision rajo ñu lànk ne loolu duñ ci wax loolu mooy état de droit mooy benn service boo xam ne ci misaal ñuy wax OFNAC dem ba épingle Cheikh Omar ne lii la Cheikh Omar def ci kudd xaalis bu dul jeex boo xam ne jënd ko fa ci kilo ñebe 4000 francs kilo ñebe ba tey jii àggugul ñaari téeméer te loolu yàgg na boobu mu ngi jar 225 250 te ilaa yow mi na hasa loolu yi maanaam loolu gisaguñ dara lu ko sollicité maanaam ke daam da ko yokki grade kon loolu mooy état de droit am na seen mufradaat yu ñuy wax maa ngi ciy liggéey sax du ñuy wax mufradaat yoo xam ne maanaam ay vocabulaire yoo xam ne tubaab bi ñooñu ko orienté defar ñu ko ba mu baax ñu koy waxtaan ci fu ñu toll di ko jàllale ci suñuy communication la force restera à la loi yooyu mooy lan force restera à la loi démb Ousmane Sonko ndax ko fekk fa muy nelawee nga yee ko ne ko force bi dafa di ànd ak yoon est-ce que dana ko gëm du ko gëm li tax du ko gëm mooy moom citoyen la boo xam ne am na droit dox ay soxlaam ci biir Sénégal ñu jël force bi jël wëlbati dëgg ko jël force bi ko xeex dëgg dégg nga day wax na ñoom ay force de l'ordre lañ maanaam ñoom dañoo lëkkaayoo doole joo xam ne fu lu noonu nekk fu ak yëngatu amee lu doon ñu ki delloo si dal démb désordre ba ñoo ko fa indi désordre ba ñoom ñi nga xam ne ñooy ñi ngi war a indiwaat ordre li ñuy wax force de ordre ñu war a indi ordre ci dëkk ba ñoom ñoo def désordre barki def désordre bi ñu def mooy di fekk ay nit ñoo xam ne am nañ droit wax seen gis-gis ak seen xalaat ci ay mbedd ak fu ñu ko mën a defee ay géej ak i jàkk ak i defee et cetera ñi di ko taxaw na du ngeen ko defee bay def li ñuy wax violation à domicile yow toppoo yamba toppoo lu ñuy tere toppoo dara nit ku sol bu bam gaareb otom di doxee soxlaam képp nga ne saraax ci salle di ko fekk loolu du désordre la dem ci jàkk di wax ak nit nga taal fa say grenade loolu désordre la nit ñi kay ñi nga xam ne ñoo nekk civilé te ñoo waroon def désordre ñoom force ordre dikk ngir dellusiwaat ordre normalement nit ñi nekkaat ci jàmm ñoom ñoo ko doon def ñoom ñoo créé désordre population ba am seen xel daal di taxaw ba ordre mbir yi lépp mu jaar yoon parce que ñoom bu ñu leen toppoon ci seen grenade yi wut ay xeer ak di jàppante ak ñoom loolu rek lañ leen di provoqué moo tax ñi nga xam ne ñoo ànd ak Sonko def ne meeko tur bii lan daloon Issa Sall ak waa Moussa Sidi lañ leen bëgg a créé muy Tamba amoon na fa bañ ne ba Tamba ñu daje fa ak lenn ci politicien xeex am fa ba nit faatu ñu jël ñooñu tëj bi élection yi jàll ci central yi Macky Sall waajal ci kaso ba tey génn yéen boo ngeen xoolee Thiès jamono bu ngeen fay dugg ci législative yi weesu
ana waa kër Babacar Diop nan lañ dajeeg waa kër Sonko ba docteur Babacar Diop ba lan Babacar Diop mu déposé plainte gars yi di wër ñi nga xam ne ñoo ànd ak Sonko te dugg ci ay hôtel di leen fekk di leen wër ak sa gisuñ ci kenn loolu di leen ngeen bëggal maanaam seen mbooloo mi ngeen ànd di wax ak Sénégalais yi di wax ak Sénégalais di wax seen doléance ñu bëgg leen a perturber dugal leen ci yeneen situation mooy ngeen songoog takk der xeex gis nga état du Sénégal fa ñu toog ñoom ña leen jox ay ndigal barki Seexul Xadim ba ngeen fa ray takk der itam ñoom loolu saf leen lañ cay sant gërëmee ko ci mooy ma daañu leen mën a téye tëj leen ndax yéen a rayu takk der bu leen xeex ak takk der bu leen jàmmaarloo ko takk der bu leen jàppal takk der bu jël monoote wut si leen sax jox leen ko seen loxo monoote lu leen soob nañ def waaye du tey ñoom li ñuy bañ dara am mooy nit ñi yeneen bëgg nit ñi leen sopp nit ñi bëgg ngeen fekk si leen fexe leen ba gis nit ñi rek nit ñi gis leen du ngeen leen joxum xaalis du ngeen leen jorul du ngeen leen discours nit ñi yeneen bëgg ndax nit ñi yéen a bëgg seenam réew nit ñi bëgg seenam réew ngeen dajee ci bëgg wan leen ay programme ñu accepté loolu ñoom bu fekkee ci lañ bëgg a jaar ngir maanaam yàq seenum dar wala ngir jéem a yàq seenum liggéey wala yàq seen yoon xammee leen ta xam leen ta xam ne waaw président Sonko bul mës a nangu wala ñi nga àndal na ngeen nekk ay nit lu seen xol jug ak lu seen xol métti maanaam ci accusation yi ñu leen def ak acharnement bi ñu nekk ak yéen ak pression yu métti yi ñu leen teg ak di leen xupp ak def yëf mel ni leen ne dara xew Sëñ Musaa Ka nee na Sëriñ Tuubaa lu mbir rëy da koy far dolli ak ngëm bëgg du bañ du faale lu dul boromam loolu na ngeen ko gëm na ngeen ko jàpp ndax bu doon seen i kër wala seen i doom ak seen i soxna lii ngeen nekkee jëru ko bu ngeen amoon ni barabu liggéeykaay képp bu ngeen ci liggéey yor seen i soxna yor seen i doom maanaam dimbale képp ku doon yàlla boole damuy seen bokk yéen dëgg fekk ci réew ak njublang ak ku jalgate wax lu dëgg def lu dëgg nekk ci di ci xëy di ci gont ngeen ne lii na fi jógee loolu faaw ngeen daj lu mel ne ñeneen jiitu woon doon ko wax daj alxuraan dafa wax ne wala tahinoo wala tahzanu wa antum al-a'lawna in kuntum mu'minin dafa ne yonent bi ak saxaaba yi bu leen doyadi bu leen manqué bu leen jàq bu leen tiit bu fekkee ne maanaam objectif bi ñu objectif ngeen di ngeen am ndam bu fekkee ne yéen itam la aussi la même chose loolu rek laa leen di wax bu fekkee ne ñu objectif ngeen rek di ngeen am ndam wala tahinoo wala tahzanu wa antum al-a'lawna in kuntum mu'minin bu fekkee ñu objectif ngeen di ngeen am di ngeen bëgg wala tahinoo wala tahzanu aay bi na ngeen ko fasaxoo na ngeen koy jàng na ngeen koy féetu alquran tubaab bi ñoo ñu ko jabul di sel ba wane ne maanaam képp ku koy wax ab oustaz amul adduna xamul dara alquran professeur bi gën a mag moo ko jàngale képp xam-xam te tubaab bi ñoom ñoo ko wax ñu ne Muhammad Rasulullah moo jariñ aw xeetam lu ko kenn jëriñu ci diggante ñaar fukki at ak ñett nga def ci aw nit ci nit ñu mel ak kenn nga leen fekkoon ñeneen xamuñ ko ci taarix ñoo ko waxal seen bopp de te gëmuñu ko te moom moo ñu jox alquran moo ko mottalee hadis muy waxe boppam lépp mu delloo ko ci bëgg ak yàlla ak bëgg ak boppam kon sukkandikoo leen ci loolu yi te xam ne dara mënul leen a gàllankoor ci yoon wi ngeen jaar aussi ma rafetawaat ko ñi naan maanaam dañuy ay force d'ordre rek ñuy jëm ngir sécurité leen déedéet désordre lañ bëgg a créer ci seen biir ngeen xeex ak ñoom te bu ngeen xeex ak ñoom bali fetal mën naa jógee feneen ray ab police wala mu ray ab gendarmerie bu ko defee ñu tuumaal leen ko état daa bari pexe bu leen jotee ñoom dara banque leen seen loxo dëgg moom ku ko gis xam ko barki démb boo njaay provoqué nañ leen ca sowal faale wu leen wéy leen bu ngeen ko defee ba ilaa yomal xiyaama du ngeen am ak ñoom benn jafe-jafe su yàggee dinañ sonn toog nopp bàyyi leen aw xeer sax bu ko ci kenn ngam ku ci yoroon ab lañ seet sax wala ngir xaw ma lan bi rasuwal bi ngir bëgg wax sa sikkin sax sànni ko ndax yoon wi ngeen jaar force la boo xam ne du force ba ànd ak violence force la boo xam ne sénégalais ñoo ko jëlee seen bopp ñoo jël seen réew dans la main ñu jël seen destin seen ëllëg teg ko ci seen loxo te fas nañ ko yéenee teg ko ci kañ bëgg mu yoral nañ ko te duñ ci xuloo duñ ci xeex Macky Sall nag man de wóor na ma ne Marième Faye sax amul ci yow bëgg man gu ma amul ci yow amul ci yow itam yërmaande ju ma amul loolu man wóor na ma man nañ wóor na ma ne doom yi ko jur amuñ ci yow naan yërmaande ju ma amul ci yow amuñ ci yow bëgg ju ma amul ci yow malgré li may wuute yow xalaat ak li ngay daj ci ngir maanaam teg Sénégalais yi ab coono lépp may wax ne lii lu dëgg du yoon waaye man de wóor na ma ne li ngay wut fii laa ko waxee yàlla na fi yàlla bokk boole bàyyi li ngay bëgg la nga bëggoon amoon ko la nga bëggoon te muy sa muur muy faluwaat la nga bëggoon muy falu ci 66% yàlla may na la ko ci kanam Sénégal yëpp kanam adduna bépp yow xam nga ne ba ngay président am 66% bi nga daan dem ci ndaje yi tubaab yi daan woote maanaam faveur bi la tubaab yi daan jox président yi ku ne di soxla wax ak yow ku ne di soxla photo ak yow te dara wëru ko loolu ni nga faloo démocratiquement wuute na ak 2019 bi nga jàlle wuute na lool waaw xam nga ne jamono boobee crédibilité bi nga amoon ak wuute na ak bi nga am tey ak lii nga yóotuwaat na nga defoon bu yóotuwaat la jot ko dana wuuteeg lii yàllaa dogal lee moo dogal lii yàlla dogal sax am moo dogal tey jii sax ñàkk maa ngi waat ci doole Serigne Touba ne maanaam ñàkk gi mooy li taxas ba tegu ci say loxo loo def lu dul gore ak jéem a muñ te xam ne yàlla defal na la teraanga suturaal na la ba nga dugg ci leneen mën naa waat ci yàlla nun nag ñun ñooy waa Sénégal ñoo fi toogoon na nekk 10 millions ak juróom wala ñu nekk 10 millions ak juróom benn gënooñu rawooñu magooñu dara raloo am te amuñu ko amul ñu muñ lépp nangu la koo jox yow dong toog jëla seetaan loo def noonu la
lu nit nekk bu la neexee mu dañ lu nit bëgg te nekk woo ko ca nekk la mu nekk ci nga teg ko ci sa big di tukki da dem fu la neex di jël alal ju la neex loolu nag yàlla jax na ko ci kaw fukki million ak benn te at mu ne te maanaam téeméeri at ñu ne dajay faru di doon président duñ ma téeméer ci loo xam ne ëpp nañ duñ ma téeméer ci loo xam ne ëpp nañ ay millions kon war nga xam ne ña koy falu ñu ñuy lim lañ 1960 ba tey ji ñeenti nit lañ ñu doon président yàlla boole na ci lan ni la nag maanaam boo ko mënta def ngir nit ñi nga def ko ngir yàlla si borom man sax xam naa ne danga ko faral di wax doo koy faral di wax discours moral bi may def boo ko déggee maa xam naa doo ko jàpp doo ko gëm doo ko faale dooma def doo jàpp ne sax borom xel mooy wax doo jàpp ne sax ku bëgg dara mooy wax doo jàpp ne sax ku jëm fenn mooy wax yow ki nga jàpp ne maanaam mooy ki tegu ci yoon mooy ki wàcc ci terrain bi yor ngànnaay wala mu yor ay xeer wala mu yor ay doj fas yéene jàmm sa takk da naan damay dem palais damay dem gouvernance naa maki nag loolee résultat ba muy jur mooy ay bakkanu tëdd président buñ coup d'état nguur gu daanu et cetera te loolu jëriñu daal ñun lii ñuy wax nag ñun la muy jur mooy réew mu tegu ci yoon kenn ku ne xam fa ngay tàmbalee xam fa ngay yem daal di respecté ay loi jaar ci say droit de say devoir door la say devoir door la say droit man de lii man maa la ko wax man de waa ngi waat yàlla nag Marème Faye bëggu la bëgguma la bëgg Amadou Sall la bëggu la man bëgguma la bëgg keneen bëggu la bëgguma la bëgg mbir mi nii mu tëddee ay nit ko seq nit nii ko seqal ba ñu ci dara yow nag yaa ci war a bañ dara ndax yàlla subhanahu wa ta'ala amaa nag bu dee loi bi nga xam ne Mimi Touré moom la déposé maanaam daa bëgg a fal Macky daa bëgg a yóbbu loi bi ca assemblée ba boo xam ne képp ko jege Macky Sall nee na képp ko jege Macky Sall nee na dootu mën a falu man daal Mimi Touré dëgg-dëgg fonto nit ñi képp lay def Mimi Touré Macky Sall ko gën foofu du ko nangu nag Macky ko gën foofu waaw li tax Macky gën ko mooy Macky ba mu ànd ak Ablaye Wade daa nga del ci Ablaye Wade keroog bi mu waxee ba bàyyi Ablaye Wade itam da ko wan gannaaw dem yoonam ba mu jëlee réew mi tey jii Macky Sall ku ne xam na ne bëggut Ablaye Wade bëggu dara lu laaleeg Ablaye Wade ba mu leen geddee ba tey bana leen def nay pexe ba jël réew mi ci seen loxo bañ ca jógee jël no Karim Wade daal tëj ba am na sax lu ko empêché muy Ousmane Sonko bii nga xam ne bëggoon na ko tëj ay mbiram leer mu mën a dem troisième mandat ci waxam ji loolu yàlla dogal ko ma xam ne Ousmane Sonko mu jëlam réew Karim Wade mu jëlam réew ko gën a oyof mu rek mën a protocole de Conakry ngir maanaam Babor mi toppoon Ablaye Wade ci jamono ba joxoon consigne de vote Ablaye Wade ku mu ko jox mën ngaa gagné boobu Sonko la ñu xalaat loolu waral tubaab yi fexe ba daal di écarté Sonko ñu yebal François Hollande ñu dem ca Alpha Condé ñu defal la ñuy wax protocole de Conakry ba ñibbi see fi ne nii ñu ngi ci dynamique boobu dégg naa mu naan dañuy def rek ñu ngi waaj retrouvailles libéral loolu ñun ñëpp xam nañ ko du information loolu muy wax jamono ba ñu koy wax nañu maanaam ñi ngi ci seen retrouvailles libéral boobu moom Mimi Touré ma nga ci Macky Sall te boobu musu ko nangu nag suñ ko masaa wax mu weddi ko kon ñun lañ daan wax moom mi di ko weddi tey jii bu ko bëggee wax ngir ñu dëggalal ko loolu ñun boobaa teguñu ay nit ñu ne duñ ko defee kenn duñu gën a dof lu waa mboobu yi mu ne dama koy yóbbu ngir maanaam ñu wete ko ngir ku jege Macky Sall pare na te moom ki mu koy wetal Macky Sall dong la Macky Sall la mere ndax moom la bëgg mu fal ko falu ko Macky Sall la bëgg maanaam mu def ko président assemblée parce que moom la ko ca metti mooy ba tax muy créé loi boobu yi boppam a tax naa leen ko leeral li tax muy boppam mooy moom Ahmadou Mame Diop bi ñu fal gis na ne bokki Macky Sall ñoo ko fal kon moom ñi nga xam ne ñoo fanq ak palom il faut mu yóbbul leen loi ca assemblée ngir maanaam ñoom loolu bu ñu ko bëgg a ñu ko man waaye na ko mu loolu di des na diir bu gàtt mu jeex waaw ñun ñi mu koy watalaat man de soxla ndax moom bu daa intérêt personnel moo tax bëgg watal man moom personnellement soxla ma ko nañu ko fàtteel fële koo xam ne nag da ngaa ne ci maanaam da ngaa nekk président ngeen bu say bokk fal loolu amul mel réew ma ko moom ma ko wate loolu amul mel réew ma ko gis nga réew na koy loi lal rek loi bu ko lalee bu ko nit ñi respecté yow nit ki mën ngaa doon président de saraka vice président te doo indil nit ñi benn problème ndax la tax nga teg ko mën nga liggéey te dina liggéey bu ko mënoon bu ko liggéey loolu rek la waaw loolu rek la à part ça nag léegi man suñu toogee di wax naan Mimi Touré lii ak laa leen Mimi Touré daal pour man de source du margin nit ñi buñu ko jël def ko margin moom waaye Macky Sall xaritu Macky Sall dafa am moom Macky Sall ay problème personnel na ko réglé moom waaye du problème général waaye problème patriotisme wala ay affaire bëgg sëré wala ngir population sénégalaise suñu ma leen wax yéen ñëpp a ko xam waaw moom barki ne boo jaal toog defam ci fa ñu wax déclic mu ne man mënumaa ànd ak Macky Sall fukki at ci biirub liggéey xëy tàggoog moom ci benn bis boo ko wax la moom su ma ko waxoon yéen ñi ngeen ragal te wax na dëgg waaye nag loolu la ko fàtte ndax fàtte gi mooy tey jii mu xëy dal ci ko Macky Sall daal ñun ñi ko doon opposé barki dem wax naa ko gars yu bari ne ko lii ngay def nii ñun doy nañ ci sëkk ndax fii mu toll ci jafe-jafe ñun ñoo ko fi yóbbu te jekk la ci des bu ñu góorgóorloo mu jekkale ko waaw macha allah sëñ bi kàddu yi am na solo xam naa dañuy ñëw ci doxantu bi nga xam ne Macky Sall doon na ko def weekend passé nga xam ne génn na ci tali bi am ñu ko dogalee am sax ñu ne loolu luñ programmé la ay théâtre la bu ngeen xoolee Ousmane Sonko discours bi mujjee def moom mi ngi wax lu mel noonu mu ne moom soxlawul di organiser ay théâtre wala muy programmé loo xam ne moom dafay génn naturellement te teewul ay nit ñi dañuy ñëw fekk si ko ndax jàppoo ni bu fekkente ne loolu lu Macky Sall programmé la ndax jàppoo ni tey jii nii moom bu doxee woon na mu war a doxee tey jii nii bu génnee di dox ci mbedd mi soxlawul
muy programme lu mol noonu pour nit ñi ñëw di ko dagaale mais nit ñi danañ ñëw naturellement comme niñ koy defee ci Ousmane Sonko. waaw xam nga nit moom lu mu mën a jëf bala nga koo atteel jëfam da ngay xool fa kanam nga xam moom lan mooy ci problème lan mooy problème gis nga Macky Sall ah moom moo ëpp problème ñun ñi ko seetaan di wax naan casting moom monté wu ko monté waan ko Macky Sall fi ne prisonnier politique la foo nit ña xam loolu prisonnier politique la ndax yaar mooy am na ñoo ànd ak moom ñoo xam ne bañ ànd ak Macky Sall da defoon nañ bis bii xëy ñu yàq bu métti Macky Sall xam ko baleen ci tey jii Macky Sall xam na ne mbiram jeex na te ñoom nee nañ ko doo fi jaaxale neex na xale la nga wéy di fi nekk loolu nag ñoom ñi ànd ak moom nee na ko doo fi jaaxale di nga toog 3e mandat ñoom ñoo koy tegal ay pexe ak plan naan bu nii ak naa bu ñu ko defee di nga ko mën a moom it mu wéy ca loolee xoolatut jàngatut xalaatut ñoom ci seen jëm bopp ñoo organisé seen ndaw ne ko dawalal oto sàngam jaar barab sàngam gaar barab sàngam da nga fa dajeeg nit diw ak diw ak sàngam ak sàngam ngeen waxtaane nangam ak nangam nii donc la demee moom dañ ko fëkk ci lalam képp de mu jóg dañ ko fëkk donc ci lalam mu jóg waaye xamu ci tus ba mu demee taxaw itam xam moom Macky Sall loolu intelligence am weesu na ko moom loolu coup ba bu ko doon monté du demee noonu demee maanaam foofu mbirum Adji Sarr mi rek maanaam dafa gis na lii moom mën na ko exploité am ci dara rek mu jaara ca waaye gis nga lii nii ñoom Racine Talla ñoo ko wax ñoo ko jaaraat fii ci littoral dégg naa sax ñu naan ci littoral bi la jaar littoral bi Macky Sall da koo jaay ba pare jaaru fa ngir xool ngir door bëgg koo jaay man jaar naa fa yàggul ña ngi koy tabax ba ma koy jaar ñu di ko tabax booba Macky Sall génnagul xam naa ne bokk na ja la mu doon xool si mooy xool population bi am fa benn vidéo daal di nax nit ñi dellu loola gaa yee ko fi diggoon te échec na parce que man maa gis waa ji toog ci benn site internet mu ne waaw man dañ maa woo Racine Talla directeur de cabinet bu Racine Talla xam ngeen ne ci la bokk waaw kenn moom bu doon na wax ne man dañ maa woo ne ma président dina fi jaar léegi président ma laaj leen benn question président ndax maanaam day jaar nii la doxee soxla am yaa ngi dégg nit jékki-jékki wax na ne président dafa jaar ana kala woo la ko yëgal président day génn Racine Talla ban fonctionnement la occupé ci gouvernement du Sénégal ba président di génn mu di ko xam amu ko du ministre du dara ministre sax su président di génn mën ko bañ a xam rawatina muy génn di dem di dox ci mbedd yi moo tax ñoom ñi ñuy waxal ay dof lañ leen def waaye ku dof nekku ci président de la République muy génn di jëm ci dëkk bi aaju muy tàgg ministre wala dara xanaa muy génn di dem bitim réew mu tàggu leen ci membre gouvernemental ñu war a occupé ay fonction ñu war a occupé ay fonction bi mu dikkee nag waa ji taxaw na dëggal ko daal di ne waaw man dañ maa woo ne ma président bërëb sànq ma fekk ko waaye nag la mu waxee daf mooy lu ñu naan li mbir mi casting la ay moom moo ñu wax ne casting la waa ji moo nañu dañ ko woo ne ko dina jaar bërëb sàngam muy dawal otom tolloog moom bu ngeen seetluwaat bi naa ko pressé loolu kenn sañ na ko ci cortège président loolu insécurité la maanaam nag ñoom lu ñu ànd ak moom nañ ca bàyyi xel nag loolu ñu def noonu insécurité la parce que nit mën na ca raaxu loolu def ci Sénégal lu ñu bëgg bi mu taxaw moom Macky Sall boo jàng xar kanam gu xiin a xiin ngay gis gu xiin sax ndax kii muy wax li mu koy wax bëgg ko dégg fi mu ko koy waxee bëgg fee taxaw moom di ko wax li mu koy wax itam safu ko waaye nag lay problème mooy ñoom ñañ choisiroon ngir ne maanaam buñu dikkee wax lii ñe kenn ka daa ñëw direct lay problème di wax ak madame Faye Macky Sall ne ko nii mooy na xool Macky Sall maanaam ne ko demal seetlu ngeen loolu ne ko demal ma dem taxaw ak madame Faye Sall di lijjanti ay numéro ngir mosal ko ñoom loola képp war na leen doy xalaat ci ne ñoom réew mi ni ñu koy dee baaxut yow militant boo xam ne sa leader moo la wax ne la awal barab sànga may wala sama militant ngeen nuyoo wax la ay demande sociale de 3e mandat naa nga ma ki naam ngeen war a waxtaan ñoom ñu di ko bàyyi loolu lépp nga xam ne kenn ko ca wax ñoom ci des ñëpp ña ngay jàmbat seen i problème comme ñoom seen militant yi ñu àndal ñoo am ay problème war asuma waa réew mi nga xam ne ñoom ku àndut ak ñoom bëgguñu laa gis nit ñaa ngi bëgg a dee nañ xam loolu nag maanaam Sonko man foofu li ma fi wax mooy waa jëlee Sonko na Fatima Macky Sall wax naa fii waxati ko ne guerre Sonko Macky Sall dafa jeex tàkk guerre keneen ak Sonko bëgg wulite bu jógee danañ xam ne guerre bu matut guerre waaw li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon sama xeex ak waa Xuraysin jeex na xeex Macky Sall Sonko moom jeex na doonatul xeex bi am ndax xeex la woon boo xam ne dama sama benn wëllëre waxoon rek ndeysaan ku amoon xel ba ma ko seetee bis ñu toog ndeysaan xamul sax politique waaye dama ne man de dégg naa coow Ousmane Sonko ak Macky Sall waaye kambaara boo xam ne du niil de moom noonu la ma wax du doon mat si niil man ma te ragal naa lool Sonko daan ko waaw mu ne waaw ragal naa ko lool waaw mu ne ma ndax réew mi actuellement ñoom ñoo def seen statistique ne ndaw ñi fi waaye ndaw ñi fi ëpp nag ñoom ñoo gën a ñàkk a jot ci alal ji réew mi moom ndaw ñi fi ëpp itam toll ci wàllum jàng ñoo gën a mën a am problème mu jàng ci seen école ndaw ñi fi ëpp ñoom ñoo gën a am problème mu dund ci seen kër ndaw ñi fi ëpp ñoo gën a am problème mu dund ci biir réew mi et cetera ñoom amuñu dara tey jii buñu gisee ku leen xamal ne amu leen dara te war ngeen a am dara te yéen ak ressources naturelles yéen ñooñu buñ ko xasee dégg rek jaana te ñoom dégg nañ ko moo tax Macky Sall ñàkk na réew mi bu ko xamee bu ko xam loolu nag moom mooy dëgg gi loolu mooy dëgg man daal Sonko bu dee nag moom li mu wax ne man wax dëgg yàlla man ak Macky Sall yéeg naa Macky Sall fii Sonko toll na fu ko xaw a jege daanaka àggu fa woon nag waaye daal la wax ne man maay toog Dakar di xaar 2024 wax na dëgg mu xaar benn 2024 nemee ko tur bi itam gis naa ñu def ci benn technique bu am solo mooy mi ngi dem ci village yi nga xam ne jàpp na ne fii dañ ko gagné woon ngir ni ñooñu information bi ñu war a am dañ ko amul moo tax ba tey
te ji ba léegi si rajo bi léegi naa benn semence bi de roy di naan waaw imam bu Marikunda waaw nee na waaw Maguette Sène benn maire bu fi mas a jaar ay Maguette Sène du actualité mooy Sonko Maguette Sène du actualité mooy Sonko. ok macha allah xam naa dañ koy jeexalee rek ci li nga xam ne nii moom mooy problème bi nga xam ni Cheikh Bara Ndiaye maanaam ay mbiram juróon na ko fii wala da doon nekkoon actualité muy ay audio yi nga xam ne génn na moom mu génn ci def ay leeral bëri na sax ñoo xam ne jàppoon nañ ni ay montage la waaye nag Cheikh Bara Ndiaye génn moom leeral ni moom audio bi kàddu boppam la naka nga gisee mbir moom nga xam ni ñu bëri jàppoon nañ ni Cheikh Bara bu génnee dafay dëggal ni yooyu de audio lu ay nit monté la ndax gis nañ fi defoon nañ ko fi ku ci mel ni Barthélémy Dias defoon nañ ko fi aussi itam ku ci mel ni maître Clédor Ly naka nga gisee mbir moom. waaw man de yaakaar naa ñu topp benn groupe boo xam ne nekk naa ci dafay def ay intervention am na ñu ne maanaam ci seenum xel daal duñu nangu ne Cheikh Bara Ndiaye la mën na leen moom la parce que technologie dafa egg nit mën a monté lu mu ko daw sooy mën na leen Cheikh Bara ndax li muy wax ne daal ñoom bëgg di ko wax ak ci waxtu ba mu ko doon waxee booba ña ko doon wax bari nañ lool ñoo xam ne tey jii nii boo doon joxoon million ñëpp loolu mu xalaat duñu seen lam di ko laal ngir booba contexte bi ñu ko doon waxee moom la woon contexte bi mooy booba journaliste yi jógin woo xam ne nit ki mënul a comprendre maam liy dëgg ak li ci dul dëgg rawatina nag maanaam fa ñuy wax suite bi nga xam ne dañ ne jigéen moom moo lay maase yow en tant que góor xam nga loolu buñu la ko xasee wax kee taxaw ne man dem naa fa ci waxtu guddi xam nga yooyu c'est-à-dire yow bu fekkee ne xamoo ni addunay doxee rek da ngay daal di defe ne yàggal suuf xam nga waaye loolu dama ciy wax na rek maanaam loolu ku ci tuumaan nit itam ne moo ko def da ngaa ñàkk xam-xam da ngaa ñàkk éthique da ngaa manqué dañuy wax déontologie da ngaa ñàkk itam dama yàlla baal ak dégg ci alquran moom sax baat dafa wax ne atamuruna naasa bil birri wa taktumuna al haqqa wa antum ta'lamun dafa wax sa aaya bu ko jëndane wala talbisul haqq wala talbisul baatil wa taktumuna wa antum ta'lamun dafa wax ne bu leen lambaayoo ak neen wala talbisu bil baatil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu warka'u ma'a raaki'in atamuruna wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitaballahi afala ta'qilun wasta'inu bis-sabri inna Allaha ma'al khashi'in maa ngi faral di jaaw ndax moom aaya boobu dafa xaw a jafe moom lool waaw léegi loolu daal damaa gis moom daf koy wax lan la alxuraan wax da ngeen déggee la laay sami'tum qultum maa yakunu lana an natakallam bi hadha subhanaka buhtaanun aziim ya'izukumullahu an ta'uudu li mithlihi abadan in kuntum mu'minin loolu alxuraan wax loolu lu ngeen déggal nit lu dépendre ci njaaloo lank leen def ko ba baa dara du ko firndeel waxaana sax feneen ne la laay sami'tumuhu sànnal mu'minin wal mu'minaat bi anfusihim xayran lu tey seen bokk yi nga xam ne yéen a bokk benn pas-pas ay naa leen njaaloo yéen ne ngeen ba ngeen moom bu ñu xëyee waxal ko ngeen defu ko ndax bana ko ni ma ko bàyyee la ko bàyyee waaye yow nit wax na sax ne yàlla sax daa def indi benn entre parenthèse boo xam ne baax na lool mooy ngeen ne lii ay duur la waxaalu haza ifkun mubiinun daan lawlaa jaa'u alayhi bi arba'iina shuhadaa bu fekkee ne mën nañu leen di ay témoins yu wane ne njaaloo dëgg loolu am problème fa in lam yaatu bi arba'iina shuhadaa fa ulaaika humul kaasibuun lii bu ko Cheikh Bara gëmoon wala mu jàppoon ko ca moom boobu jamono moom ñëpp ci yem man dama lay wax sama position ci boobu jamono barke Cheikhul Khadim sama yaakaar man biñ ne ma dafa dem Suède bi da njaaloo fa man wallaahi laa sama information surtout ma ko siifur ndax dama ne Sonko moo ma toog di ko xaar ba mu ñëw waxal bopp ne dem naa fa waaye daal di waaye njaaloo man damaa gëm na njaaloo wut si sax ma gëm ko mooy dama doon xaar bu ne dem naa ma gëm ko mais bu demee ne man defuma nanga ma daal di koy weddi kon loolu day mel ni man xaaruma woon di ngir mu wax man ma gëm waaye nag la ma ci jëkk am composition mooy sequ ci dara loolu laa jëkk am composition man loolu dama cee teel a safeer man ba am na nit sax yàlla dina ma ci ne ma yaa ngi ci géej loo xam ne dara wóoru ma wóor na ma kay yàlla ma wax ne amut loolu laa jàpp amut if kon mu biin léegi nag Sonko bu ngeen dee xool laa faal na mbirum Cheikh Bara Ndiaye yéen a ko bàyyi wut xel waaye tudd na ko ci discours am bi nee na semaine bu nañu indi leen actualité ngeen na ci di wax te loo xam ne lu amul benn njëriñ xam wax na lu mel noonu ci biir waxam ngeen na ca ba dee ba semaine ba dellu suñu su kereeral bi loolu moom mbirum Cheikh Bara Ndiaye képp loolu nag ni nga koy déggee mooy Sonko maanaam Cheikh Bara Ndiaye mbiram mi oyof na ci moom tooy mooy gis na ne la daloon ñëpp moo ko dal waaye garaaw Sonko lay liggéeyal Sonko lay jàppale man de personnellement Cheikh Bara Ndiaye koo xam ne la élément la boo xam ne élément bu fort la ci liggéeyal Sénégal ak liggéeyal président Sonko ak liggéeyal mboolem koo xam ne développement Sénégal moo la ñor waaw problème yi daal man nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye amoon man damaa gis ne du moom dong mbooloo mu dul jaana en tout cas nag ni mu ko layalee am na ci wet goo xam ne macha allah rafet na am na ci wet goo itam gis naa ne bu ko gënoon a xóotal rek mu gën a baax ndax ba muy wax su ne woon man loolee ma doon wax samay wax maa ko wax ne maanaam Sonko laal na ndaw si maa ko wax daal loolu gëm-gëm la woon ci man gëm-gëm boobu nag dañ na
yàlla nag moo ko may sensu gëm-gëm ba dañ ci man ndax moo fexe ba am ay preuve am génne ay avocat wut ay seeni preuve génne journaliste yi wut seeni preuve génne ku mel ne ay dara bal la nekkoon ci samam xel te ñeneen gëm la woon ma ko mu dañ loolee ma gëm tey ji itam moom moo ma ko gëmloo moo Ahmed Aïdara ngi mel ne moom lii ma gëm tey itam bu ñeneen gën leen a farlu ñëw gëm loon ma neen mën naa koo gëm ba waxaat leneen maa waxoon léegi démb maa wax li tey ci seen ëllëg man maa wax leneen bu fekkee sama xel jëmaat na ci leneen am xel laa yor da xalaat xelum kenn tënkul sama xel damay waxtaan ak nit ñi comme gis-gis bi ma am képp même bu sama gis-gis jubu itam man li ma xalaat dinaa ko am soobee yàlla te loolu mooy li ñuy wax liberté d'expression. waaw macha allah sëñ bi jàngat bi am na solo xam naa lañ lay bàyyi rek wax sa kàddu bu mujj wala nga tàggatoo ak internet yi lay bàyyi di seetaan fii chaque semaine. ok mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaarwaat rek di leen xamal ne Sénégal daal réew la moo xam ne jar na ay bakkan jar na ay bakkan jar na dara di tugoo jar na kër sax du tas li tax mu jar ko mooy amul lenn mbir mi ñuy woote ci kaw suuf lu dul ne maanaam ñi gën a gore ñoo joxe seeni dara joxe seeni bakkan joxe seeni kër ba xëy la taxaw ci lislaam rek laa leen koy misaal Maxtaar Sekk daa wax ne lislaam bi mu ñëwee bu fekk doon as gor su gore te mën a muñ aw tàngoor mën a muñ aw xiif ak mar lislaam du doon lislaam te jii taxaw ci lislaam waaye dégg yàlla ne waaye yeneen jiitu ahsanu darajatan minkum rek la mooy dañoo ba jóg jotee dañoo jóg xam nga ne ñun ñii tey ji sama kër gi kon ku mën a woon tey doo fanaan ngir na yonent daa woote ñëwal nga wujji ko ci àll ba xam boo demee xamoo la fay fanaan est ce que pas-pas bu am naa ko saxaaba yi amoon nañ ko moo tax tey jii seen darajaat kenn mënu koo xiyaas ñun Sénégal tey jii nañ leen taxaw tem mu ci teg yoon réew mi ci yoon Sonko nee na lii ñuy def nii day suñuy doom lañ koy defal waaw amaana sax yéen da ngeen ci mas tuuti wax na ko démb ci benn intervention bu mu doon def kon bokki Sénégalais yéen ñëpp maa ngi leen di woo seenam réew bu leen ko foyee bu leen ko bàyyi Macky Sall di ko foyee bu leen ko bàyyi ko ànd ak Macky Sall di ko foyee ñoom minorité bu ndaw lañ gendarmerie yii ak police ak armée bi saa su ngeen jógee daal ci seen kaw bàyyi leen ko jaru ko de ku bëgg manifester waaye ne bu leen toog mukk ab police ko gendarmerie di leen wax ne du ngeen génn seen kër du ngeen añ du ngeen daal lànk leen waaye lu adduna yàgg bu leen Sonko police wala gendarmerie bu ngeen am objectivité jëm place Obélisque ñu daal di barricade mbedd yi bu ngeen fa dem te ngeen xool constitution mën a dem leen basante leen ak police yi ba egg fa te bu leen jaar ci kaw benn police leen jaar ci kaw benn gendarme ñun ak police yi ñun ak gendarme yi ñun ñu leen di wax ñun ñoom duñ ko dégg ñun duñ ko dégg duñu ay noonu duñu ay ennemi jàpp leen loolu yi te police ak gendarme yi ñoo leen gën a nekk ay victime fop ñoo leen gën a sonn ñoo leen gën a sonn yéen bu ngeen duggoon ci biir corps gendarmerie ak bu police di ngeen xam ne ñii ñuy wàcc ci mbedd yi mooy loolu daanaka daal sañu ñoo bañ nangu lañ rek waaw sañu ñoo bañ nangu lañ wasalaamaaleykum wa rahmatullah